أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستنصر برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرخم yéen waa Daarul Arxam maa ngi leen di nuyu man seen soppe seen xarit Mor Binta Mbub dellu seen ak yéen ci téere yàlla bi subhaanahu wa taala di ñaax sama bopp di leen ñaax ci wax ji yonent yàlla Muhammad wax ni téere bii de benn catli calkaw yi mi ngi ci loxol yàlla subhaanahu wa taala mu sandaamtal buum ngi ci yéen ni leen mooy leen képp koo xam ne mooy nga ca bàyyiwoo yàlla day xëcc buum ngi du dagg kon da nga egg ci moom. kon suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy lépp nañ ko teg rek ci lu alxuraan santaane lu nuy def na ko alxuraan di santaane lu nuy bàyyi na ko alxuraan bàyyiloo mu mel nag ni yéefar yi ak nafiq yi bàyyiwuñu yonent yàlla Muhammad benn yoon te yonent yàlla Muhammad ba mu nekkee kaaba ga bi julli wàccee ba mu nekkee Màkka yàlla da ko ni jublul ci kaaba gi ba nga xamee ni gàddaay na dem Madinatu Munawwara suñu borom tabaaraka wa taala ne ko jublul baytu muqaddas ndax foofa fa la xibla gi yahuud yi nekk ci ginnaaw ñoo gën a bari Medina pour ñu xam ni yàlla ji nga xam ne moom ngay woote mooy dañuy woote moo gën a benn ak ñoom te ñoom jàngoon nañu loolu ci seeni téere waaw waaye ñu dana dem ba yàgg yonent yàlla Muhammad moom li ko gënal toujours rek mooy jublu ci xibla gi nga xam ni mooy xibla maam Ibrahim te mooy Kaaba ga loolu rek ndeysaan moo nekk ci moom buy julli rek mi ngi jéer bët yi ndeysaan di xool fi nga xam ni mooy sopp lool yàlla ni ko wëlbatikul jublul Makka waaye nag ci ndigal la nekk ndax baytu muqaddas ga muy jublu boo demee fu Madinatu Munawwara yàlla nañ fa yàlla yi delloo nangul nu te nangul leen yóbbu leen fa foofee ci masjidu xiblatayni foofa la yàlla walbati lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibla gañ doon jublu baytu muqaddas jublu ne jullik takkusaan la woon fukki fan ak juróom ci baraxlu mu julli ñaari rakkay jublu baytu muqaddas rek Jibril dikk ni ko yàlla nee na walbatikul jublu Màkka moo tax foofa gis nga ñaari mihrab la woon waaw tabarakallahu waaye bu jëkk ba nag kenn du julli jublu fa bu baytu muqaddas ba ñu ngay jublu bi nga xam ne moo jublu kaaba ga loolu nag yéefar yi bàyyiwuñu yonte yàlla moom ndax lu mu def rek daañu ko ŋàññ daañu ko critiquer boo yàlla ni ko xamal ne nag loolu daañu ko waxi moo tax mu ne bismillahi rahmaani sa yàqul xal sa naa wax sufaahu way dese yi muy jaahili mina naas ci nit ñi ak musrikoona yi ñu ni maa wallahum lan la leen walbatile moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an xiblati mu latti seen xibla gi nga xam kaanoo nekk nañu aliyaa ci moom di jublu ci julli de muy baytu muqaddas xalsa nañ ko wax de yonent bi jublu na fukki weer ak juróom benn xul waxal lillahi ñel ni yàlla almasriqu penku wal maxribu ak sow wàll yépp yàlla ko moom kon fu mu jublu fu mu santaane rek ñu jublu fa rek daan fa jublu yaa di dana gindi moom yàlla man yasaa ku ko soob ila siraat jëme ci yoon mustaqim da jub muy diina lislaam naka noona rek ko saalika naka noonu ni mu leen gindee jaal naakum def nañ leen yéen xeetu Muhammad ummatan ngeen di xeet wasatan wu digg doomu wu tànn wu maandu li tàkkoonoo ngir ngeen nekk shuhada hadi way seede ala nas ci nit ñi yowmal xiyaamatin seeni ndaw seeni yonent jotali woon na leen boo nee ca suratul Araf dana fa gën a leer xeet yonent yàlla Muhammad
ñooy seede yeneen xeet yi ak seeni yonent su ko defee yeneen xeet yi dañu naan déedéet ñi mën ñu noo seede ndax ñu bëgg a seede ne sunu yonent jotale na ñun woon ñii dikk noonu jamono ba dem ñu soog a ñëw mu ne ko kay xeetu Muhammad ni kay nun kat sunu yonent téere bi ko yàlla jox fépp fu mu jaar ak yonent ak ko xeetam nettali nan ko su ko defee nag nu seede xeet ya Muhammad ci boppam nag seede na moom yàlla seede ko sallallahu alayhi wa sallam waaye kon dee nekk rasulu ndaw li aleykum ci yéen moom sahidan daa ji seede moom yonent dana seede ni moom jottali na leen keroog ci ajjatul widaa ba nga xamee ni ajug tàggatoo ga ma ngay jottali ndénkaane al yawma akmaltu lakum ba mu ko waxee te ca xutbaam bu rëy ba mu ca teg daal ni ala albalaxtu ndax jottali naa yëkkati ñaari loxoom yi ca kaw ba ñëpp di seen weexaayu poqataanam ya jullit yëpp ni ko ballaa yaa rasulallah jottali nga ndeysaan mu ni kon allahuma sat yàlla seede na wa ma jaal naa bur yàlla ne defunu maanaam mujjalunu alxiblata xibla gii laati gi nga xam kunta nekkoon nga alaya ci moom muy kaaba ga wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yu salli di julli ilaya jëm ca falama aajara ba mu gàddaay omira ñu digal ko bi istiqbaali baytul muqaddas ñu jublu bi baytul muqaddas taallufan ngir tàppalil yahudi fa salla ilayhi mu julli jublu fa sitata aw sabata asara saran fukki weer ak juróom-ñaar wala fukki weer ak juróom-benn suma uyi la topp ñu wëlbati ko mu ni ko loolu nag defuma changement boobu illa li naax la lu dul ngir nu xam-xamu ràññeel man yattabihu rasula kan mooy topp ndaw li dëggal ko mi man yeen xale bi ci kii wëlbati ko ala xibayi ci ay testenam kii dellu ginnaaw dem ci kéefër ngir sikk ci wàllu diine ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa nekk ci ngëlamte lu bare bari murtat na ci saaba yi gis nga ndigal lu bees moom fu ko kilifa joxe rek dana am ci njaboot gi ñoo xam ne dañuy lànk nekk ci la nga xam ne moom la ñu njëkkoon a xam loolu nag mooy murtat rek mooy ñàkk dégg ndigal waaye képp koo xam da ngay njaboot fu kilifa ne nangam su ko defee da ngay daal di wëlbati ko maa leen ni woon jublu leen nii tey man leen jublu leen nii ñu bare bari rek ci mbooloo mi topp yonent yàlla Muhammad daan nañuy wëlbatiku ngir jàpp ni Muhammad daa nekk ci ngalam waaye naka moom luy mbir te mbir kaana nekkoon na jublu googu kaaba ga wëlbatikuwaat la kabiratan wallahi di aji rëy nekk di aji diis ci kaw nit ñi illa ala la si na loolu ci kaw ñi nga xam ada laahu yàlla gindi na leen wa ma kaana ñu ne nag ñi jublu woon baytu muqaddas fukki weer ak juróom-ñaar yi faatu ci diggante bi day seen julli perte nañu ko yàlla ne déedéet maa ni woon jublu leen nii tey ma ni jublu leen nii wa ma kaana nekkullaahu yàlla li yudia muy sànq imaanakum seen gëm maanaam seen jullit ndax ci gëm yàlla ngeen ko defoon tey ci gëm yàlla ngeen dikkaat fii dana leen fay de moom yàlla waaw yàlla dina leen fay inna allaha naka bur yàlla bi naasi ci nit ñi ci muy jullit yi la raofun wallahi ñeewante waa kon la rahimun aji yërëm la moom yàlla ku bari yërmande la yàlla ni yonte yàlla Muhammad maanaam li waral mu sensé xibla gi xat nara gis nanu bir na ni gis nanu taxal boo ci ka wëlbatiku sa kanam fi samaay ci asamaan mutatallihan ilal waxyi ndeysaan di aji mutasawixan lil amri bi istiqbalil xiblati wa kaana yawadu salika li anna xiblatul ibrahim wa li anna hadaha ila islamil arab yàlla ni yonent bi gis naa wëlbatiku sa kanam bala ngaa kabar julli ba jëm baytul muqaddas sax da nga xool am cofeel ci yàlla wàcce la wax yu nga jublu kaaba ga ndax mooy xibla ibrahima te moo gën a woo arab yi jëme ci lislaam ndax jublu baytul muqaddas neexu leen fa la nu wàll yennaka daan la wëlbati xiblatan jëme la ci jubluwaay boo xam tardaha di nga ko gërëm muy fi nga xam ne mooy kaaba ga
tey nag maa la ni fa walli wajhaka walbatil sa kanam ngeen xam ni weeru baraxlu wala woon foofee ci masjidu xiblatayni ci jullit tàkkusaan ñaar rakkaa yu jëkkee ba mu ko jubloo fee rek ni ma ko waxee woon ñaar rakkaa yi ci des kaaba ka la ko jublu kon fa wàlli walbatil wajhaka sa kanam satral masjidi araam genn wàll mu jublu genn wàllu li nga xam ni mooy masjidu araam mooy direction ba na fa jublu waaye su ma kuntum fu ngeen mën a nekk itam fa wàllu walbati leen wujuhakum seeni kanam shatrahu mu diir rek genn wàllu li nga xam ni mooy kaaba ga moo tax xible dañuy jàkkaarloo loolaa tax ñuy wër kaaba ga bu ñu koy julli kaaba ga day nekk ci dëgg bi ñu wër ko kanam yépp di jàkkaarloo ndeysaan kon ñu dëkk ca penku Makka bu ñu jublu Makka la ñuy jublu waaye noonu ñu dikk ci soowu su Makka la ñuy jublu wi na la si naka ñi nga xam ootul kitaaba joxoon nañ leen téere la tey mooy yahooti la yàlla moon wallahi xam nañ ne annahu naka moom wolbati ku waat jëm kaaba ga alxaqu mooy dëgg min rabbihim tukkee seen borom ngir loola moo nekkoon seeni téere ci mbirum yonent yàlla Muhammad wa mallaahu déet yàlla bi xaafilin mooy aji sàggan moom yàlla di bàyyi ama taamaloona ci li ngeen di jëf yéen jullit yi di jëfe ay ndigal ak bàyyi ay tere wala yi naa tayta yàlla ni ko nag coow yi bari na waaye nag wala yi naa tayta wallahi boo joxoon boo dikkee la si na oto kitaab ñi joxoon téere bi kulli ayatin bépp kiimaan bu lay dëggalal ci mbirum xibla gi ma tabion duñu topp mukk xibla gi sa xibla ngir dëng waaw pro boo leen mën a jox wallahi du tax ñu wëlbati ko wa ma anta déet yow bi taabin nga aji toppi xibla toom seen xibla kon loolu dagg na xemmemteefu seen xemmemteefu yonte yàlla Muhammad ci seen lislaam waaye ñoom dagg na seen xemmemteef ni Muhammad du wëlbati ko waat mukk wa ma ba'dum déet lenn ci ñoom bi taabin di aji topp xibla du baadin xibla ak lenn yahoot yi topp ñu xibla nasaraan topp ñu xibla ak yahoot wala ni tabata wallahi ndeem topp nga ahwaahum seeni bànneex yi ñu lay wooye min ba'di ma jaahaka ginnaaw ba mu la dikkee mina ilmin ci xam-xam ci wax yu lii la yàlla wax boo toppee seen bànneex ngeen coow li innaka naka yow isan kon boo leen toppee la mina saalimin yaa ngi bokk ci way tooñ ñi gis nga ci nattale gis nga yonent yàlla Muhammad li ko yàlla wax bis bu nekk rek ci nattale kon kenn sëñ ca jàdd kenn sëñ ca soppi allazina aataynaahumul kitaab ñooñu saalimi mooy ñi nga xam joxoon nañ leen téere yaarifuunahu ñu xam ko ñu xam Muhammad kama yaarifuuna naka ñu xamee am na am seeni doom bi naxtihi ci màndargaam fi kutubihim seen téere xaala Abdullahi ibnu Salaam laqad araftuhu xam naa ko wallahi ina raaytuhu jamono ba ma gisee Muhammad xam naa ko na ma ko jànge woon kama aarifu ibni na ma xamee sama doom wa maarifati li Muhammad xam gi ma xam sama doom sax asadu moo gën a tar xam gi ma xam sama doom xam gi ma xam Muhammad moo gën a tar wa inna fariqan naka kuréel min ci ñoom la yaktumuuna wallahi daañu nëbb alaq dëgg nañu jànge woon Muhammad di ko ñu gise woon ko ni ñu bare bari ci ahlu kitaab ci mooy yahoot yi dañuy nëbb dëgg woom ñoom yaalamuuna ñu xam ni lii kat nga nekk mooy dëgg al aqu dëgg daal min rabbika ñu tukkee sa borom fala takunanna bul nekk mukk minal mumtarina ci ñi nga xam ni dañuy werante ak i sikk bu ca bokk mukk yow Muhammad fala takunanna minal mumtarin foo toll rek na nga ànd ak dëgg na nga jaar fi nga xam moom la la yàlla wax wala ku leen ñeel na képp ci xeeti wicc atun jubluwaayu njëm oom waaliha may aji méngoo ko kon fastabiqul xayraat jëkkante leen aw yiw gaawantu leen jëm ci topp yàlla ay na ma takkoonoo ngeen xam ne fu ngeen mën a nekk yaati dana dikke bikum ci yéen allahu yàlla jameen mboole seen fu ngeen mën a nekk yàlla dana leen jële fii ci dund gi jëme leen ci dee jële leen fii ci kaw àdduna jëme leen àllaaxira kon nag gaawantu leen jëkkante aw yiw ak ku topp nag ñaar la jëf lu ñu digle ak bàyyi loo xam ni dañu ko tere waa ngeen góorgóorlu ci lool inna allaha naka bur yàlla ala kulli shay'in mépp mbir moom mën a doon rek xadirun aji attan la ko
kon waa Daarul Arqam fii ci la semaine bi yam insha allahu ba alxames ba tey ma jox leen adiya alquran yéen waa Daarul Arqam maanaam képp koo xam ni man ngaa saxoo ñeent fukki ayatul kursi wala lum néew néew juróom-ñaari tur yàlla yi moom it ñeent fukk wala lum néew néew juróom-ñaar da ngay def faatiha ba mu jeex julli ci yonent bi jàng ayatul kursi ñeent fukki yoon wala saa juróom-ñaar yoon juróom-ñaar tur yàlla yi moom it ñeent fukk wala juróom-ñaar mooy yaa wahaabu yaa fattaahu yaa rasaaxu yaa baasitu yaa mun'imu yaa muxniyu yaa mutafaddilu julliwaat ci yonent bi képp koo xam ne yaa ngi ko saxoo di ko def inshaa allahu yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak kàttanam daal ak coobareem waxuma la loo tudd sa làmmiñ waaye loo xemmem inshaa allahu yàlla subhaanahu wa taala dana ko def haasa bayaanu linaas وهدى وموعظة للمتقين صدق